bu loolu weesoo nag ñu ñëwaat nag ci beneen xaaj bu mag bu ñuy wax historique des deux saintes mosquées muy ñaari jumaa yu mag yooyu muy jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy masjidul nabawi ak masjidul haram ñu wax leen na mu tàmbalee woon benn bu ci nekk ci jamono yonent bi ñu di leen yokk di toj di defaraat ba sunu jamono yi. léegi nag ñetteelu xaaj bi nga xamante ne ni moom la ñuy mujjee muy les grands serviteurs de l'islam les grands serviteurs de l'islam comme niñ ko waxee woon sànq dinañ ci ñëw wax leen xalifa yu seen histoire mais duñ ci sori nag dañ leen di tënk rek wax leen tamit yenn borom xam-xam yi nga xamante ne ni kenn ku ci nekk da nga marqué l'islam moo xam foofu ci Arabie Saoudite la moo xam fii ci Sénégal la waaye chapitre boobu nag liñ ciy mujjee mooy ñi nga xamante ne nii nag si jamono yu mujj yi tàmbali ko 1932 ba léegi ñoom ñoo yore aj gi foofu ca Màkka nekk buuru Màkka yi nga xamante ne nii ñoo yore lépp lu yor si ni ñuy doxalee foofu ca Màkka muy la famille Saoud dinañ ci ñëw wax leen ñooñu yan roi ñoo fa am li ko tàmbalee ci roi Abdul Aziz li nga xam ne depuis 1923 moo fa nekk taxawal Arabie Saoudite ci 1932 ba kii fa nekk tey muy le roi Salman di doomam yooyu dinañ leen ko tënkal incha allah rabbi ci ay waxtaan yoo xam ne dañ koy def rek ay waxtaan yoo xam ne par ay 10 minutes lay nekk bëgguñu mu gudd ndax ay audio la bu ko defee nag lii ñu leen di wax nag fiñ ko teg moom histoire la histoire nag kon ñëpp xam nañ ne kenn créé wu ko histoire sooy wax ci histoire yow da ngay nettali rek du nekk sa mbiru bopp looy nettali la mais nekkul na yow yaa ko bind ginnaaw looy nettali la nag foog nga wax nit ñi foog nga jëlee wax jooju muy sa source moom la ñuy wax kon bibliographie kon ngeen xam ne waxtaan yii di ñëw luñ leen wax rek ñu ngi ko jëlee ci téere yi ñu leen di tuddal am na si yi nga xam ne nag en anglais la historical mosques in Mecca and Medina kooku ku ñuy wax docteur Ahmad Mohammad Shaban moo ko bind ki ko def ci langue anglais bi tudd Hilal Mohammad Shaban jëfandikoo nañ tamit it beneen téere bu ñuy wax l'histoire de la Mecque ouvrage préparé par un groupe d'oulémas loolu 2003 la ci Daaru Salaam muy benn éditeur am na tamit the Islam law of succession kooku ci anglais la waaye moom it am na lenn ci xam-xam yi yoo xamante ni jëlee nañ ko ci téere boobu ñu édité ko ci toujours ci Daaru Salaam en 2005 docteur Hissène moo ko def am na tamit téere bu ñuy wax Heroes of Islam professeur Mahmoud Ismail kooku moo ko def mi ngi nekk ci université bu Riyad am na téere bu ñuy wax l'attitude du prophète pendant le pèlerinage par Faysal Ibn Ali al-Budani traduction ba ki ko def mi ngi tudd docteur Abou Ahmad am na tamit téere bi nga xam ne sunu mbokk docteur Khadim Mbacké bu IFAN moo ko def jëlee nañ ci ay waxam muy participation sénégalaise de 1886 à 1986 jëlee nañ tamit ci téere bu ñuy wax le voyage à la Mecque un pèlerinage mondial en terre d'islam par Sylvia Chifolo kooku édition Belin téere yooyu daal mooy téere yi nga xamante ne nii ci yuñ leen mën a jukkil yoo xamante ne nii bokk na ci yoo xam ne ñun jàng nañ ko am luñ fa tibbee tënk ko boole ko pour jottali ko ñun tamit suñuy mbokk waaye bu loolu weesoo nag ñii ñu leen waxe nag am na si ñi nga xam ne fii ci Sénégal nag dañoo toog ak ñoom jox leen téere bi bañ ko paree ñu jàngaat ko ñu waxtaan ak ñoom ci question boo xamante ne ku ci nekk la nga concerné lay sa wàll nga tontuñu si ñu bind ko waaye dañoo toog ak ñoom
bokk na ci docteur Khadim Mbacké bii ñu wax ni kooku bi ma bindee sama téere ba pare laa gis téereem ma gis na am na solo ma jàng téereem boobu dem ba ci moom ñu toog laaj lu ci bari ñu toog ñu waxtaan ci ma am lu ma jëlee ca téereem boobu dolli ko ci sama téere bi jox ko lépp mu càmbaraat ko kon kooku def na participation bu am solo ci sama livre muy le docteur Khadim Mbacké bu IFAN. El Hadj Moustapha Sy tamit nga xamante ne nii sunu waajur la di borom xam-xam bu mag ñëpp xam ko ci aj gi nga xam ne aj na lu mat 4 fukki yoon te ba tey mi ngi ci aj gi jamono yi ñuy wax ak yéen. El Hadj Moustapha Cissé yàlla na ko yàlla yërëm te yokk leeram nekkoon ancien commissaire général au pèlerinage kooku it toog nañu ak moom waxtaan ak moom am ay questions yu ñu ko posé donc li ko concerné ci moom da koo wax ci làmmiñam ñu dégg. El Hadj Rawane Mbaye nekk moom it ancien commissaire général au pèlerinage li ko concerné dañoo toog ak moom interviewé ko mu wax ko ci làmmiñam ñu bind ko ñu jox ko mu liiraat ko. El Hadj Mansour Diop ancien commissaire général au pèlerinage dañ ko jox téere bi mu jàng ko avant muy génn mu jox ñu ci xalaatam. ki ñuy wax tamit docteur Abdoul Wahid Sayfudine donc Abdoul Wahid Sayfudine moom mooy doomu Burhan Sayfudine moom nag moo nekkoon président de la société des Moutawif ca Makka. lii mooy ci tënk li nga xamante ne lenn ci li nga xamante ni jëlee nañ ci ñoom bind ko ci téere bi te bokk na tamit ci li nga xamante ne nii tënkewaat nañ ko ci suñu téere bii di les chemins du Hajj de l'Afrique noire à l'Arabie bëgg leen ko jottali nag ci langue wolof bu ko defee nag lu ñu wax ca téere waxtaan yii di ñëw rek ngeen xam ne ci téere yi lañ ko jëlee ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah